ndax dama ko mën def nañ naa xool moom laa tëjee sama son bi. bi nee nañu am na wax ju am ci biir Pastef te wax ji bëri na man jàpp naa ni wax ji bëreetul ndax dafa am lu ma leen waxoon mooy dañu soxla woon rek clarification bu ñu demee ba clarification am ba position yi ñu xam ko defe naa wax ji bëreetul ndax Pastef parti bu mag a mag la Pastef dafa jaar dafa am fu mu jaar jàmmaarloog lu méttee loo xam ni kenn yaakaaroon ni mën nañ ci mucc ndax li ñu jàmmaarlool dootuñu jàmmaarloog lu mel noonu ñi fi nekkoon dañoo yoroon nguur yor appareil politique bu mag yor coalition bu mag daa di fexe ba pouvoir bi yépp ñu tënk ko téye ko di leen defloo muy FDS wala leen ci FDS yi muy justice bi muy administration bi muy ñëpp nekkoon à leur disposition ñu ànd ceeg dëgër ak soxor goo xam ne defe naa dootuñu ko gis ci àdduna ma yàgg leen wax ci jamono jooju ne bu soobee yàlla dinañu rawale projet bi bu soobee yàlla dinañ ko jàllale bu ñu demoon ba gàllankoor Ousmane Sonko du tey bu soobee yàlla ñu jàllale projet parce que liggéey nañu lu tax askan wi may ñu loolu te gëm naa nit yàlla du seetaan tey foofu la ñu toll kon nguur man bëgguma terme nguur ndax dafay renvoyer toujours à la jouissance waaye pouvoir dafa am lu mu ànd ak pouvoir dafa ànd ak fitna ñaare dafa ànd ak seytaane rawatina nag bu dee waajaluñu ko niñ ko war a waajalee mun na andi lu bëree bëri pouvoir a ni mel waaye ñun mënatuñu jànkonteeg lu ñu jànkontul damay dégg léeg-léeg nit ñi naan léegi lay gën a metti parce que dañoo xamante suñu biir déedéet loolu amut xamante suñu biir dafay yombal mbir yi kon clarification am na xam nañu position kenn ku nekk Pastef nag weesu na loolu moo tax toujours dama naan militant yi ñoom sax léeg-léeg ñoom ñooy yokk wax ji ñoom ñooy andi wax ji clarification am na mooy Pastef mooy le principal parti le parti le plus structuré le plus fort et le plus solide au Sénégal sénégalais yi won ñu ko weesuwul élection législative bi ñu génn Pastef demal boppam yàlla jox ko lim ko jox jaarale ko ci sénégalais yi te loolu dañu fi ba léegi day yokk rek bu dee nag ci suñu biir ñëw nañu ba egg ci nguur mu am wuute ci gis-gis dañ koy delloo ci ëttu parti bi parce que parti dafa am ay charte am ay règles am nu muy fonctionner am lu mu jaayanteeg sénégalais yi la ñu boole lan la bu dee am na lu ñu boole li andi problème lan la bu dee am na est-ce que c'est strictement politique mooy ci parti bi la ñu amul gis-gis la ñu bokkul gis-gis wala dafa am loo xam ne ci état bi la mooy projet bi ñu porté ak ni ñu war a doxalee état bi ak fi ñu war a teg mbir yi est-ce que foofu am na wuute ci niñ ko yore amaana ñaar yëpp am na moo tax nag ma ne nañ ko delloo ci ëttu parti bi am na nu muy àttee parti bi noonu muy àttee nag responsabilité am dina ko jël ba mu mat sëkk parce que du parti bi mooy daw ci kannaaw ab nit ak koo munti doon man mi Ousmane Sonko moo demoon ba waroog parti bi moom mooy woon ne ma dellu sil ci li nga xam ne moom lañu moo ñu boole waaye du parti bi mooy tënku daw fekk ma doxal nañ ko noo xam ne nag fexe nañu ba kenn ku nekk déggal boppam barki démb bi ma président ne dafa bëgg a gisee ak député yi dama ko ne président loolu c'est pas une bonne idée su ma sañoon ñu bañ koo def moom defe naa fàttali na ko député yi barki démb ci liñ ma wax ma ne ko su ma sañoon ñu bañ koo def ñaar yi moo tax ma wax ko benn bi mooy waruñu koo def ci palais ba ndax njëkkoon na ma wax ni dafa bëgg a giseeg coordonnateurs yi ma ne ko loolu lu baax la li tax may nangu loolu mooy damay bañ mu mel ni man maa dox digganteem ak parti bi ndax moom président Diomaye mënul giseeg waa parti bi lu dul man joxe naa sama accord parce que ci wàllu parti bi man maay kilifa parti bi ci wàllu état moom mooy kilifa état bi am na loo xam ne mënuma ko ci état lu dul moom nangu na ko am na loo xam moom mënu ko ci parti bi lu dul man nangu naa ko mais su ma ko nee déedéet te bañ ci
day mel ni damaa dox diggante ak parti bi. ma ne ko d'accord loolu baax na mu njëkk a gisee coordonnateur yi ma dem fa lekk fa tàndarma ak ñoom parce que man teewe waxtaan bi far musuma koo yéene jàpp naa ni baax na ma bàyyi ko moom ak waa parti bi mu wax ñu dégg ñoom ñu wax mu dégg moo tax man waxtaan bi ci boppam dama noonu duma ko teewee waaye comme ndogu la ñu invité dinaa ñëw naan café lekk tàndarma bàyyi leen ñu yeggali seen waxtaan bu dee yeggaliwuñu mu def ko coordonnateur yi bi ñu génnee ci waxtaan bi li ma ci dégg ci ay remontées amoon na ci ñu ci génn ak incompréhension wala sax déception bi ma waxee bu député yi ma ne ko ñaar moo tax ma jàpp ni mën nga ko bañ a def bu njëkk bi mooy ñun de dañ doon wax ni bëgguñu transformer palais de la République en siège du parti politique kon mun nga dem Azalaï wala beneen hôtel teeru bi wala feneen nga loué fa ngeen def ko fa muy benn ñaareel bi mooy bu dee li nga yàgg répété moom ngay waxaat ak ñoom mën na koo bañ a jar parce que député yi xam naa leen ñoo ëpp liberté te assemblée nationale dafay former nit politiquement di nga gis koo xam ne ku sedd la woon sax mais bu demee assemblée def fa diir rek politiquement da koy former mu xam liberté jàng li ñuy wax joute politique mooy wax nu mu tudd jëflante ci politique wax ñu tontu la nga waxaat te buñ fa demee wax ji demee neen ku ne bu génnee it dina sentir responsabilité wala rendre compte militants yi ak sénégalais yi te it wax yooyu jaratu ko léegi clarification am na kenn ku ne na dem ba jàpp ni lii jàpp naa ne lii yoon la wala lii du yoon mën naa ko defaraat mais dajewaat pour répéter les mêmes choses muy yeewaat yeneen yi jaru ko mu insister ne moom il tient à les rencontrer te comme ndogu lay invité nit ku nekk fa nga dëkk ngay invité ndogu te moom palais la dëkk kon suy invité palais lay invité ma ne kon jarul may bañ ma ngoñ ci bañ bi parce que day mel damaa bëgg a dox digganteem ak parti bi ma bàyyi mu dem ñu dem toog waxtaan loolu permettre na tey nit ñi xam nañ ni mbir mi du mbirum diggante Ousmane ak Diomaye déedéet diggante parti bi ñuy wax Pastef la dans sa totalité mën na am ay benn yuy essayer jouer yenn jeu yi dégg naa kenn benn député naan ay bu ñu déclenché ay confrontation fii confrontation amu fi double jeu la nit ñi war a bàyyi confrontation amu fi Pastef mënul confronté wu ak benn nit boo xam ne militant la ci parti bi te loolu la woote wu mënul ne donc confrontation amu fi mais baax na nit ñi xam ni bi ma njëkkee wax ñu bëri jàpp nañ ni am na ñu ma ci mere woon sax mais man xamoon naa lu kenn xamut gisoon naa lu gars yi gisut te loolu it ma ciy wax ak militants yi nañ ñu wóolu léeg-léeg nit jàpp ni Ousmane ma ngay nelaw gaa yaa ngi def ay affaire moom yéegul amul lu fi xew te yéeguma